asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki sénégalais yi, noo ngi leen di nuyoo fii ci BDTV di banqaas ci groupe Baye Diagal communication. noo ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di sàkku it nu ànd ñaanal sunu kilifay diine ak sunu kilifay aada, sunu borom sàmm leen te aar leen ba ñu àggale seeni mébét ci ngor ak diine akub taalibe. noo ngi nuyu kilifa aada yi, di nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci réew mi ak bitim réew. noo ngi ñaan sunu borom dolliwaat ci réew mi jàmm ak naataange ak i xéewal. bokk yi, ni ñu ko baaxoo ci seen bi nga xam ne moo di BDTV di banqaas ci groupe Baye Diagal communication, di leen indil ay yóbbal yoo xam ne mi ngi jëm ci tolluwaayu réew mi ak xew-xewi jamono ji. loolu moo waral tey nu fasoon yéene indi way politique ak sëriñ si, maanaam way politique yi ak sëriñ si. way politique yi nag moo lëkkale kuréelu politiciens yi nekk ci nguur gi ak yi nekk ci opposition bi. sëriñ si nag mi ngi tàmbalee ci mboolem xalif généraux yi ak bépp këru diine ak bépp koy xam ne daal nitug diine la, ku yëngu ci yore daara wala imam wala association islamique ak yu mu man di doon. ñu bëggoon def benn jàngat ci diggante bu mel noonu. bokk yi, ngir jàngat suba danoo war a delluwaat ci démb xool tey. loolu moo tax ma bëgg a wax ne jaxasoo gi nga xam ne moo yàgg a am ci diggante nituk nguur akub sëriñ, loolu dafa yàgg lool. loolu yàgg na lool ndax bu ñu tàmbalee ci ki njëkk a falu ci Sénégal di Amari Ngoone Sabel mi nga xam ne baayam Déthié Fo Ndiogou moo nekkoon premier buur bu Kajoor, te Amari Ngoone Sabel defoon jalooreem ja. na ngeen xam ne maam Amari Buubu Ja moo ñaanaloon baayam ba mu am ko tudde ko ko. su ma la waxee ne kon premier dammeel, kon kóllëreeg nguur ak sëriñ moo ko sos, kon dañuy xam ne diggante boobu lu yàgg la. boo dellu siwaatee itam ci bépp buur bu fi mas a jaar am na ndey joo xam ne wala bàjjen boo xam ne doomi soxna la. loolu moo tax kilifa diine goo fi tudd it ñaare day am ndey joo xam ne doomi soxna la, ceddo la, wala baay boo xam ne ab ceddo la. loolu ca démb la, waaye bi tubaab bi ñëwee itam loolu ñëwaat na. dañuy bañ a tudd maami jàmbur ñu nit ñi duñu indil ay problème, waaye bari na fi ñoo xam ne itam loolu sëñ Moussa Ka doon wan sax naan sëriñ si ànd ak wuur yi ak nasaraan yi, nu mu ko waxeeti, sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane, sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane di daggu nasaraan bi, sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane di daggu nasaraan bi. loolu yàlla nañu ci yàlla musal. bi sëñ Moussa Ka di photo jamono, bi sëñ Tuubaa di bëgg a ñëw doo xam ne loolu la fi fekk, mooy sëriñ si ànd ak wuur yi faf di daane di daggu nasaraan bi. kon loolu war nañu ko wattandiku. lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, mel ne foofu la ñu tolluwaat. ndax Sénégal ci naanum sàngara, Sénégal ci am ndoxaan, Sénégal ci góor jigéen, Sénégal ci carte, Sénégal ci rambaaj, Sénégal ci fen ak nafiq ak yàq ab der, Sénégal ci toroxal as gor, Sénégal ci rey nit, Sénégal ci lekk alali jàmbur, Sénégal ci détourné, Sénégal ci lepp bañ a fay, Sénégal ci gar, Sénégal ci wor. wuutewul ak lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel ni lambaay. bokk yi, lu mel noonu bu amee nga xam ne ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu politicien boobu ñu ko tuddee, nga xam ne fenn amu ca problème, wor amu ca problème, naafiq amu ca problème, rambaaj fa amu ca problème, xas nit ki ŋàññ ko, yàq ab deram ngir ngeen ñàkk bokk position, téewul bu ëllëgee bu ngeen gisee seeni intérêt ngeen mën a dekkaat benn mel ni du woon yéen. loolu aji gëm waru caa dox, waroom xam-xam waru caa dox, asgor waru caa dox. te ñoom ginnaaw woy politique yi li ci ëpp jombuñu loolu. ku ñuy séentoo gëm yàlla di la séentoo gorus jullit rawati ab taalibe
war ngaa wattandiku lu mel noonu. loolu moo tax xam nañu itam diggante kilifa diine ak i sëriñ yu fi amoon yoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom da nga amoon position booy taxawee waaye teewulaa défendre la nga xam ne mooy sa jubluwaay. xamees na ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci tarix yépp kenn ku nekk ci ñoom amoon nga relation maanaam xamante ak maslaa gu rafet sa digganteeg nguur gi fi nekkoon tàmbalee ca président Senghor waaye teewul nga sàmm ndono li ba kenn du la dugal ci luñ la wërta dugal, duñ la waxloo luñ la wërta waxloo. yooyu it ñu war ko wattandiku bu baax. te nituk nguur moom saa yu jaxasoo ak nituk diine ki rek moo cay perte. ndax nituk diine ki or la boo bu doon or la dañuy wax ne 22 carats la bu raxul dara. saa yu jaxasoo niti àddina yi rek tàmbalee nekk 18 ba nekk 14 ba mujj sax ñu ne du or. loolu nag ñi xam wuru sa koy xam. maanaam nituk diine feek rax jaxasoo gu tëg nituk àdduna nituk yàlla ak neen lay doon waaye saa yu jaxasoo nituk àdduna rek tàmbalee wàññi dara jaam. nituk nguur ki nag lu mu gën a jaxasoo nituk diine ki moom day gën a yokk valeur am parce que mënu koo tee def la muy def ba noppi te dana dollandikoo am ci ñoñam ñoo xam ne ñooñ diine lay doon. loolu nag tax na nguur yi nga xam ne ñoo fi mujj a jaar tàmbalee ci président Senghor, président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade ba ci président Macky Sall li fi ab sëriñ jànkonteel digganteem ak nguur ci di ko dugal ci ay ndëgg sarax ci ay bor yu mënta fay, di ko dugal ci ay ndëgg sarax ci ay passeport diplomatique yu ñu koy géré, di ko dugal ci ay ndëgg sarax ci ay tracteur ak i suuf ak i forage, di ko dugal ci ay ndëgg sarax ci ay maleti xaalis, di ko wax loolu mu wërta wax wala di ko def loolu mu wërta def, di ko santloo ku ñu wërta sant, di ko gërëmloo ku ñu wërta gërëm. li ci sénégalais yi xam sëriñ si dund ko ci mu yóbbe leen tumuraanke ak ay fitna, loolu war naa tax sëriñ bu nekk jël say matuwaay ci jamono ji ak fi politique Sénégal toll. sañu ma leen a digal waaye kenn laa ci jullit yi, sañu ma leen a digal waaye kenn laa ci taalibe yi, sañu ma leen a digal waaye kenn laa ci sénégalais yi. te it insha allahu bëgg na maa doon as gor, bëgg am péete doonte duma parparlo. ma doon ñaan mboolem këri diine yi rawati suñu xalif généraux yi rikk waaye nañu leen protéger, sunu xalifa yi nañu leen protéger, sunu xalifa yi nañu leen protéger. Touba ak Tivaouane ak Kaolack ñetti kër yooyu këri diine yi bari nañ waaye ñetti kër yooyu la gaa yi di jaabante ngir xam nañu ne yàlla miy joxe cërub mbooloom àdduna ñetti kër yooyu day mel ne seen mbooloo yi dañoo gën a bari. moo tax ku riir jëm Touba dem Tivaouane dem Kaolack daal di dem Dakar ci maam Limaamu daal di jàpp ne wër naa këri diine yi. te foofu dem sa intérêt képp a tax ñu del ko wax. way politique yi ñi ëpp ci ñoom lu leen sëriñ bi digal lu dut la leen neexoon ñu ne daf maa contre. saa yu sëriñ bi waxee yëkkatee kàddoom wax ak dëggam ci réew mi bu fekkee ne loola moo arrangé réew mi te arrangé wut wet gee ñooñu ne day parparloo tàmbali koo xas ak a xuloo ak a nangam ak nangam. ma doon ñaan rekk waaye kilifa diine yi nañu ne dimbale ci sàmm seen der yi. ay tracteur ak oto ak malet bu doon tax a jot nguurug Sénégal kon Ablaye Wade du ñàkk nguur gi, Macky Sall du ko ñàkk, kon keneen nutul tax ñuy wax. xam naa ne nag jamono ji xaalis dana tuuru ci réew mi, ay tracteur dana tuuru ci réew mi, danañu maye ay suuf, ay maleti xaalis danañu génn, waaye sëriñ bu mu ci tax nga jaay sa ngor di nga ñàkk say taalibe te doo tax am ab cër. politiciens yi nga xam ne yaakaar nañu ne it gar askan yi mooy tax ñu falu nañu xam ne la Ablaye Wade doon joxe kenn duutu ko joxe ci Sénégal. Macky Sall li mu financé ci këri diine yi ak ci population bi ak ci politiciens yi ci xaalis kenn mënu koo def, kenn mënut defati lu ko raw. kon na leen wóor ne ger nit ñi ngir fas yéene wor leen loolu sénégalais yi yeewu nañ ci te ñor nañu xomm lu leen nit jox daañu ko lekk te bu watee jotee ñu xool ku leen neex ñu wateel ko. te itam jël ab xaalis jox ko ab politicien muy tànn ay nit di ko lekk genn wàll ga la ca des mu mosal ko ay nit ñam ko mosal dañ koy lekk bu watee jotee ñu xool ku leen neex ñu wateel ko. ndax loolu Macky Sall ko doon wax jamonoy Ablaye Wade ba mu faloo itam mu fàtte lam doon wax teewul gis nga ko la ko mayeen ma ko xañaat. kon damaa bëggoon nit ñi xam ne politiciens yi nañu xam ne nañu wax ci économie réew mi ni muy doxee, nañu wax ci mbay mi, nañu wax ci càmm gi, nañu wax ci njàng mi, nañu wax ci nangam nañu wax ci nan la Sénégal di aare boppam fexe ba mënal boppam mën a demal boppam te bañ a sukkandiku ci ay réew yi tugal ak yi demee noonu. su ma sañoon nag këri diine yi danañu xam ne kër yi ñëpp a ko moom. ku mu neex ñëw siyaare
ñëpp am sañ-sañu ñëw siyaare moo xam ci ab taalibe nga wala mbokkum jullit nga wala ab sénégalais nga wala da ngay def tourisme ñëpp am droit dem ci këru diine gu leen neex visiter ko siyaare pour xool ba xam bëgg nañoo dugg ci diine ji wala bëgguñ ci dugg wala luñ bëgg a gëstu ñu gëstu ko waaye këri diine yi war nañoo waajal ñuy ñëw ci ñoom këri diine gu nekk waroon naa waajal commission buy dalal ay gan guy bëgg a ñëw bala ngaa ñëw avertir wax leen ko këru sëriñ gu nekk wut commission boo xam ne ñenn ñi dañuy mane wàllu politique ñenn ñi mane wàllu tourisme ñenn ñi mane wàllu diine ñenn ñi mane wàllu société ñi ci des mane wàllu droit nga xam ne bu kilifa dee ñëw dañuy commission boobu dañuy tànn quelques personnes yoo xam ne ñoom ñooy dajaloo gàttandu ko dalal ko bu accès ñu posé ko ay question ci lu ko tax a jóg bala moo ñëw ñu xam mooy kan ak lu muy dox ak luy ay yitteem dajale loolu yépp ñëw gaaral ko sëriñ bi bala moo ñëw bu ko defee it ñu ne sëriñ bi kat ñëpp la fi nekkal kenn ku ne am nga droit ñëw wax ko say wax waaye nag sëriñ bi du tontu kenn ci benn domaine lépp lu muy tontu da koy jaarale ci kuréel googu noonu bu fekkee lu jëm ci politique la kaddu sëriñ bi mu jaarale ko ci commission bi nga xam ne moo yore wàllu politique bu jëmee ci wàllu droit commission bi jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoo yore wàllu droit bu jëmee ci wàllu relation internationale ñu def ko noonu ba mu jeex bu ko defee sëriñ bi ab dërëm dana set wecc te sëriñ bi ku ñëw bu ko taalalee ay loxoom te wax ko loo xam ne luy defar réew mi la mu ne ko ñaan de laa man taalal say loxo nan bokk ñaan kenn ku nekk fas li nga bëgg te dem ca barab ba ñaan bu ñaanee ba noppi rikk waay sëriñ bi bu dee def ab déclaration na ko defee na ko sëñ Fallou daan defee na ko defee na ko sëñ Abdoulaye daan defee korite ak tëbaski ak màggal ak waxtu ruuj yii dong ci la sëñ bi daan yëkkati kàddoom su ko yëkkatee it la muy wax du ko wax ci ab néeg bu sëriñ bi day wax ci àdduna wala muy wax ci mbirum doxinu réew mi bu mu ko wax ci néeg bu mu ko wax ak benn parti politique na yëkkate kàddoom ci turu mboolem comité ba mu ko xam moom la jiite muy murit yi wala tijaan yi wala xaadir yi wala ci turu lislaam mu wax ko ci penc ma ñëpp bokk ko ku mu arrangé baax na ku mu arrangé wul baax na waaye xor dab gu jóg def say tappale boo ñëwee wax na sëñ bi wax naa ko nangam bu sëñ bi ree nga ne sëñ bi kontaan na boo ñëwee neexal ay bëkk néeg wala nga gër leen fexe ba àgg ci sëriñ bi lay tappale say tappale ni sëñ bi mën la àndal loolu day tax nit ñi tuumaal sëriñ bi day tax nit ñi di yàpp suñu sëriñ si day tax nit ñi di xeeb suñu sëriñ si day tax nit ñi di saaga suñu sëriñ si bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyee ko ci lu bari rikk waay sëriñ si rikk waay xalif si nuroo yi nañu ñu dimbale ci sàmm seen der bi xiifuñu maruñu raflewuñu manqué wuñu ay oto manqué wuñu ay kër manqué wuñu lenn lu ñu bëgg am nañ ko lu war a tax ñuy jaxasoo kenn nit kuy tax ñu yàq seen ngor wala seen diine wala ñu yàq seen der bi di naqaral seen taalibe yi dara ci àdduna jëru ko bokk yi lii lu tuuti la ci lu bàyyi ko ci lu bari maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dox daje beneen yoon fii ci BD TV di bànqaas ci groupe Baye Jagal communication salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu